chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim. ba tey mbokk yi ñaan gi sopp nañ ko lool ci bis bi njëkk ci at mi, maanaam bis bi njëkk ci weeru tamxarit te mooy bis bi njëkk ci at mi. ba tey mi ngi ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke Xurratul Ayni. ñaan gi moo ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. allahumma antal abadiyul xadimul awwal wa ala azimi fadlika wa karami juudikal muawwal wa haasa aamun jadidun qad aqbala as'alukal izmata fiihi min ash-shaytaani wa awliyaa'ihi wa junuudihi wal awna ala haasihin nafsil ammaarati bisuu'i wal ishtigaala bima yuqarribuni ilayka sulfa yaa karimu yaa thal jalaali wal ikraami. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñaan googu sopp nañ lool ku ko jàng ci bis bi njëkk ci at mi, jàng ko ñetti yoon, ñaan yàlla suñu borom musal la te dolli la tawféex. bismillahi rahmaani rahim. ba tey mbokk yi ci ngëneel ak yi nu sopp, ñaan yi nu sopp ci bis bi njëkk ci weeru tamxarit te mooy bis bi njëkk ci at mi. Sëriñ Suhaybu Mbakke wax na ne ku ca jàng bis bi njëkk ci at mi, maanaam bis bi njëkk ci weeru tamxarit ku ca jàng ayatul kursi yi ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk, ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk 360 ayatul kursi yi nee na ku ko jàng te yoon wu nekk nag day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim ngay njëkke doog cee teg ayatul kursi yi. nee na bu noppee mu wax lii allahumma ya muhawwilul ahwaalu, allahumma ya muhawwilal ahwaali xawil xaali ila ahsanil ahwaal bi xawlika wa quwwatika ya azizu ya mutaal. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. nee na ku jàng ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ayatul kursi yi te yoon wu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim boo noppee teg ca ñaan googu, nee na ku ko def yàlla dana ko fegal musibay at mépp. kon ba tey loolu ngëneel la, njariñ la. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.